ci ndigalul sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des Mourides sëriñ Mamour Anta Sali Mbàkke xalifa Cheikh Massamba sëriñ Amdi Fall Mudu Mbend xalif général des Baye Fall waa Dairatu Salaam fii xidmatil qadimi bu Touba Janké Kaw ci njiitul sëriñ Modou Ndour président sëriñ Daouda Ñaan vice président sëriñ Modou Sarr secrétaire général soxna Seynabou Sarr présidente des femmes soxna Fati Sarr vice présidente des femmes ñu fekk baax Touba Janké Kaw ñoo am mbégte di leen yëgal bisub cant Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke Xaadimu Rasuul ak jokko ak bokk ak ñaanal seen maam ya dawlu ñu jàpp ko samedi ñaar fukki fan ak benn ci weeru janvier 2023 ca Touba Janké Kaw ñu ngi ko tuddee sëriñ Fallilu Fall ibnu sëriñ Amdi Xadi Fall dara jaale ko sëriñ Abdoulahad Mbàkke ibnu sëriñ Modou Fati Xari Mbàkke Masamba bu ñu xëyee dañuy jàng alquranul karim durus ay xasida ak sikrula daañu fàttaliku ca bis ba sëriñ Youssou Sarr ma nekkoon chef de village sub Janké ak mbooleem way dawlu ya fekk baax Janké jullit yi 14 heures nag dañuy julli bernde takkusaan ga ñu dalal gan ña teg ca conférence bu mag ba sëriñ Abdoulahi Diouf mooy def waxtaan wa séq ko ak sëriñ Souleymane ñoom jiwalu xaadim njàngum xasida ma ca guddi ga sëriñ Ousseynou Ndour ak sëriñ Youssou Diop ñoo koy fanaane ba ñu noddu fajar sant soññee ñaan yëveeku ñu ngi ko yëgal njabootu Xaadimu Rasuul njabootu Cheikh Massamba Mbàkke njabootu Mame Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina honorable Cheikh Ndiaye député à l'Assemblée nationale ca Janké Suuf monsieur Omar Dieng maire de Ndioumgant conseiller ak chef de village ya monsieur Cheikh Ndiaye directeur pôle logistique aéroport Blaise Diagne monsieur Sidi Ndiaye maire de Janké Suuf conseil municipal yi ak chef de village ya honorable monsieur Ale Yama député à l'Assemblée nationale monsieur Cheikh Omar Gaye président conseil départemental de Malem monsieur Doudou Ka ministre monsieur Omar Dieng maire de Ndioumgant monsieur Abdoulaye Sidi Sow ministre de l'urbanisme Alhaji Tamsir Diouf ca Mbour Alhaji Badara Diouf ca Mbour njabootu Baye Abdoulaye Diouf sëriñ Khadim Diouf ca Touba njabootu sëriñ Njaga Sall askanu Calleen sëriñ Bay Sarr ca Turki njabootuk maam Daouda Sarr njabootuk maam Njaga Sarr góor ak jigéen mag ak ndaw dëkk yi war Janké waa Touba waa Dakar waa Mbour waa région Kaffrine waa département Malem Hodar waa commune Janké Suuf waa Bodé waa Lamel waa Jaksaaw waa Kër Samba Ndiaye waa Njote Siyaan waa Ngéwél Saloum waa Janké Suuf waa Vandé waa Touba Tawfeex Sancu Souleymane boolem waa Tiib Saloum waa Delbi waa Sancub Ibbu Mbaw waa Daru Nahim bokki Woré bokki Bulayda bokki Bolog Nord ñu fekk baax commune Janké Suuf ñu fekk baax commune Bulel ñu ngi ciy beral nag ab woote groupe Janké ma fierté waa ahlu salaam jokko ak bokk te seen yitte ak seen i pëstéef mooy àndandoo jokko ak bokk di sàmm seen aada ak seen cosaani maam ya te muy diine ak ngor seen yitte jëpp nag mooy àndandoo saytu Janké suqali ko ba def ca dëkk ba lépp lu war ci ab dëkk ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm di ca sàkku seenub teewaay ñu fekk baax Janké Kaw di leen yëgal bisub cant Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke Xaadimu Rasuul ba ñu baaxoo at mu jot di ca ñaanal seen maam ya dawlu di ca jokk seenu bokk samedi ñaar fukki fan ak benn ci weeru janvier 2023 ñu ngi ciy sàkku teewaay yu mbooleem jullit yi taalibe yi xarit yi soppe yi dëkkandoo yi wala rëy ak am ci jàmm yi noo ngi ñaan ku teew ca bis ba làq ca ngërëmul yàlla ak pajuk aajo barke alquranul karim barke Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke Xaadimu Rasuul sant Sëriñ Bamba daa war ab jullit bu di gor te nag murit bu ko sàlloo yàlla sédd ko cër Cheikh Bamba mooy yërmande yàlla ju wàcc fi ñun di xéewal ak njëggal ak barkey defar sunu mbir Bambay ki jaayante ak yàlla ak yoneen bi taxaw toggooy na toom ngir da doon ardiine ak sunu ngor Cheikh Bamba jaayante ramu xeetu na bee ko soxal bakkan deret alalam la boole ak lu mu jur Cheikh Bamba buur yàlla gase kook noonu yu seen pexe rëy ñu yor alal doole xam-xam teg ca bonta soxar ñu jël ko yóbbu bitim réew kem juróom yetti at ñu dàcc boole ca laccal xam ne gis nañu mbër ñu fab Sëriñ Bamba delloo si biram gën a law ñu yóbbu gànnaar jolof Jurbel la far ami kër jamono joojee Sëriñ Tuuba la diine ji am ci mbër mu koy aar di faji daanam ba kenn du ko lor Cheikh Bamba sant ko ak màggal ko jox ko njukkal da koo yeyoo lim defal ngor diine tax na mu war la qualité fait la différence